أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisaani yafqahu qawli mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen ngi seen canal Arab TV ñu fas yéene dellu si tey sa suñu ad-darsu as-saabi ashara ala kulli haal dars bi nag day nekk diggante al mudarris ku ñuy wax al mudarris mooy jàngalekat bi mooy maître bi moom mooy waxtaan ak i taalibeem mooy élèves yi kon moom lañ fas yéene indi tey léegi nag al mudarris mooy jàngalekat bi moom moo njëkk a wax al mudarris lima xarajta min al fasli ya Ammar lima xarajta min alfasli ya Ammar lima xarajta min alfasli ya Ammar lima xarajta lu tax nga génn min alfasli ci classe bi ya Ammar yow Ammar lima xarajta lu tax nga génn min alfasli ci classe bi ya Ammar yow Ammar lu tax nga génn lima xarajta min alfasli ya Ammar lima xarajta min alfasli ya Ammar lu tax nga génn classe bi yow Ammar léegi Ammar di ko tontu Ammar ne ko xarajtu li ashraba almaa xarajtu li ashraba almaa xarajtu li ashraba almaa xarajtu mooy génn naa li ashrabal maa ndax ma naan ndox génn naa ngir naan ndox moo ma génne xarajtu génn naa li ashrabal maa pour ma naan ndox lima xarajta min al fasli ya Ammar lu tax nga génn classe bi yow Ammar xarajtu li ashrabal maa dama génn ngir uti ndox naan ndox léegi al mudarrisu jàngalekat bi mu ne walima xaraja yaasirun maaka walima xaraja yaasirun maaka walima xaraja lu tax mu génn yaasirun ku ñuy wax yaasir maaka ànd ak yow lu tax yaasir génn ànd ak yow moom tamit bu nga génne lu tax yaasir génn ànd ak yow walima xaraja yaasirun maaka walima xaraja yaasirun maaka walima xaraja lu tax mu daadi génn yaasirun ku ñu wax yaasir maaka te ànd ak yow génn Ammar tontu ko ne ko huwa xaraja li yaxsila wajhahu huwa xaraja li yaxsila wajhahu huwa moom yaasir xaraja daa génn li yaxsila ndax mu raxas wajhahu kanamam daa dem pour sëlmu kanam ji mooy huwa xaraja li yaxsila wajhahu huwa moom yaasir xaraja dafa génn li yaxsila ndax mu raxas ndax mu sëlmu wajhahu kanam ji mooy huwa xaraja li yaxsila wajhahu huwa xaraja li yaxsila wajhahu daa génn ngir sëlmu kanam ji léegi ku ñu wax Humayun mu ne ko yaa ustaaz ana uridu an ajlisa huna maaka maq'adi ba'idun anka yaa ustaaz أنا أريد أن أجلس هنا معك مقعدي بعيد عنك Humayun ne yaa ustaaz yow jàngalekat bi yaa ustaaz yow jàngalekat bi yow maître bi ana man uridu dama bëgg an ajlisa toog huna fii amaamaka sa kanam man dama bëgg toog sa kanam mooy ana uridu an ajlisa huna maaka man dama huna amaamaka man dama bëgg toog sa kanam lu tax
maq'adi ndaxte sama ban bi ba'idun dafa sori anka si yow sama ban bi dafa laa sori lool duma dégg lu ngay wax wala duma la gis moo tax ma bëgg a toog sa wet mooy yaa ustaaz yow jàngalekat bi ana man uriidu dama bëgg an ajlisa toog huna amaamaka dama bëgg a toog foofu sa kanam lu tax mu ne maq'adi sama ban bi ba'idun anka dala sori lool mooy yaa ustaaz ana uriidu an ajlisa huna ma'aka huna amaamaka maq'adi ba'idun anka mu ne ko wa man hunaaka laa araa maa taktubu ala subura wa min hunaaka laa araa maa taktubu ala subura mu ne fu ma toog nii laa araa duma gis maa taktubu lu ngay bind ala subura si ardoise bi fu ma toog noonu duma mën a gis lu ngay bind si ardoise bi moo tax ma bëgg laa jege mooy wa min hunaaka foofu mënoon ma toogoon laa araa duma gis maa taktubu lu ngay bind ala suburati si kaw ardoise bi wa min hunaaka laa araa maa taktubu ala subura léegi al mudarrisu mooy jàngalekat bi di ko tontu ne ko yumkinuka an tajlisa huna al-aan هذا مقعد حمزة وهو غائب منذ أسبوع يمكنك أن تجلس هنا الآن هذا مقعد حمزة وهو غائب منذ أسبوع jàngalekat bi ne ko yumkinuka mun nga toog yumkinuka an tajlisa huna الآن mun nga toog fii nii waaw pour l'instant mun nga toog yumkinuka mun nga an tajlisa toog huna al-aana fii mun ngaa toog fii haza maq'adu Hamza fii ban bi baawu Hamza la wa huwa moom Hamza ghaibun munzu usbu'in dafa absenté mot na une semaine bi yëpp dafa absenté ñëwul mooy wa huwa ghaibun moom dafa absenté munzu usbu'in semaine bi yëpp si biir semaine bi yëpp dafa absenté mun ngaa toog si baam bi mooy yumkinuka an tajlisa huna al-aan mun nga toog fii haza maq'adu Hamza lii baawu Hamza la wa huwa ghaibun munzu usbu'in te ku ñu wax Hamza dafa absenté mot na une semaine mu ne isma'u ya abnaa'i déglu leen ma yéen samay doom isma'u ya abnaa'i déglu leen yéen samay doom isma'u yaa abnaa'i déglu leen yéen samay doom tabda'u utlatu sayfi ba'da shahrin tabda'u utlatu sayfi ba'da shahrin mu ne tabda'u mooy dina tàmbali utlatu sayfi vacances yi dina tàmbali ba'da shahrin gannaaw benn weer vacances yi benn weer moo ci des déglu leen mu baax isma'uni yaa abnaa'i isma'u yaa abnaa'i déglu leen yéen samay doom tabda'u utlatu shayfi ba'da shahrin mooy vacances yi dina tàmbali fi ak benn weer mu ne leen ayna tazhabuuna fi haadihi al-utla ayna tazhabuuna fan ngeen di dem fi haadihi al-utla si vacances yi fan ngeen di dem si feet yi ayna tazhabuuna fi haadihi al-utla fan ngeen di dem si feet yi léegi baadu tullaab kenn si élèves yi di ko tontu mu ne ko nuriidu an nazhaba ila bilaadina nuriidu an nazhaba ila bilaadina nuriidu dañoo bëgg an nazhaba dem ila bilaadina suñuy dëkk feeti bu ñëwee dañuy dem suñu dëkk foofu lañu bëgg a dem nuriidu an nazhaba ila bilaadina nuriidu an nazhaba ila bilaadina dañoo bëgg a dem suñuy dëkk
almudarrisu mooy jàngalekat bi mu ne ayna turiidu an tazhaba anta ya Haasim ayna turiidu fan nga bëgg an tazhaba dem anta yow yaa Haasim yow Haasim fan nga bëgg a dem mooy ayna turiidu an tazhaba anta yaa Haasim yow Haasim fan nga bëgg a dem ayna turiidu an tazhaba anta yaa Haasim fan nga bëgg a dem yow Haasim Haasim tontu ko ne ko uriidu an azhaba ila misra uriidu an azhaba ila misra uriidu an azhaba ila misra mu ne ko man dama bëgg a dem misra mooy Égypte man Égypte laa bëgg a dem man Égypte laa bëgg a dem uriidu an azhaba ila misra uriidu an azhaba ila misra man Égypte laa bëgg a dem kon fii lañ koy yemale bu ñu ñëwaate insha allahu rabbi ñu daal di àggali waxtaan bi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu